Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. te mag ñi lu leen ñoroon mooy yàlla yonent bi Mawlaay Cheikh Ahmad Tidiane Chérif moo ñu gën leneen ñoru leen woon. léegi nag ñu bari dañoo dem ba jël diine ji def ko business dugal ci ay détails ku ci nekk sa intérêt ngay xool waaw ku ci nekk sa intérêt ngay xool te loolu bu xasee ba dugg réer daal de moo tax am na ñu bari sunu sañoon kenn du xàmme ndax bu ñu xàmmee nit ñi yeewu xanaa xamu bari na ustaas yu waaraate fii bëgguñu nit ñi yeewu parce que bu ñu yeewoo léegi dootu amati sens am na ñu bari dañu bëgg rek dajale nit ñi ñu réer comme ça ñu mën leen utiliser bu ku nekk yeewoo mais gis nga li Mawlaay Cheikh Ahmad Tidiane Chérif wax man damay faral wax gars yi yéen lu tax du ngeen jàngale loolu lu tax du ngeen leeral nit ñi ni Cheikh dafa ni ki nga jox wérd ba mu jël wérd ba génnal sama digganteeg moom lu tax du ngeen wax loolu Cheikh ko wax te mi ngi fii ngeen di ko jàngale bu dégg ci di leen ko waaw parce que nit day jox nit wérd ba noppi ni ko booy denc soxna soo ma ko waxul safara nga jëm balaa ngay jox sa yaay dërëm jox ma balaa ngay jox sa papa jox ma sama tool bii war na bay sama mais loolu pour lan ci ban téere wala ban xaqiqa la ñu teg loolu ana fu Cheikh waxee loolu ana fu ko mag ñu doxale Cheikh El Hadj Malick li nga xam ne nit dafa daan jël enveloppe bu xaalis ëmb ko ba mu rafet ñëw jox bu ko joxee Maodo dafa naan nga tegal mu teg mu ni ko sa yaay moom lu muy dunde mu ne sama yaay mi ngi dëkk ba nangam wax Maodo ni mbaa mi ngi ci jàmm te ni waaw mu ni mbaa jox nga kese mais ni waaw ne woon naa bu ma jógee mu ni déet bul jóg dama jox ko waaw mujj na da ngay dem ba da ngay bañ a indi xaalis ndax dana la laaj sa yaay bu ca paree sa papa lu muy dunde bu ca paree seen waa kër sa mbokk ma sa dëkkandoo ba la jege ba da ngay mujj sax dem rus ndax da nga naan dana ma laaj ma ba naa jox ñooñu ñëpp soogay ñëw waaw léegi da ngay gis koo xam ni daf lay jox moom si boppam du am dara soxnaam du am lu mu ko jox du am lu mu jox yaayam du am lu mu jox papaam du am lu mu jox seen waa kër waaw sëriñ bi milliardaire la mu jël dërëm boobu dolli ko ci ay milliards kon nañu bàyyi di exploiter nit ñi. tànn naa tey Médina Cheikh TV. bërëbu leer bërëbu Cheikh Tidiane Chérif. mi nu jox Seydi Mouhamed El Cheikh. sang bi di fi jàngale di fi seddale leer yi. moom Mawlaaya Seydi Mouhamed El Cheikh sunu yaakaar.